ñun ñooy xool na la ñuy tëggee suñuy loi c'est vrai que am na ay traités internationaux am na si ay kuréel yu ñu bokk mais ñun ñoo war a xool suñu biir réew na lañ si war a doxale donc tey lépp luy projet de loi bu jëm si loolu am na nit am nañu droit def ko te am nañu droit ñun xool nan la ñu bëggee yoree suñu réew loolu kenn amu si lu mu siy wax. d'accord bu ñu sukkandikoo ci député yooyu ba tey wax nañu ni article 319 réglé na lu bari. ci mbirum lu jëm ci mbirum homosexualité mais am na yeneen juristes aussi yu ko weddi ku ci mel ni professeur Ndiak Fall ni loi bi dafa incomplet dafa manqué yow d'abord sa gis-gis ci loolu. non je pense que mbirum criminalisation wu homosexualité jalon de plus la bokkul c'est-à-dire que. Article boobu ngay wax si li ñuy wax relation contre nature si loolu lay yëngu effectivement loolu am na lu mu si réglé parce que manifestation homosexualité si relation contre nature la si rapport contre nature la parce que pourquoi parce que ku jigéene par exemple c'est pas parce que da nga jigéene que homosexuel c'est pas parce que da nga góore aussi que nekkoo ko. bien sûr voilà donc il faut que aussi ñuy def différence yooyu parce que parfois dañuy gis kenn mu am manière am ñu ne moom la ñu gis kenn mu am taxawaay bu kii ñu ne kii moom góor la fekk moom mu ngi si yeneen donc le fait que ñu ne mbiru contre nature boobu effectivement si matérialisation wu mbir mi foofu lay agir donc pour man effectivement article boobu dafay agir si mbir mi waaye nit ñi am nañ droit mais suñu neexee ñun ñu yóbbu ko wala man par pédagogie comme ñoom dañu bëgg a daganal ñun nañ ko criminaliser nga xamante ne dañ leen di koj loolu yëpp ay stratégie la mais su boobaa ku si ne aussi mën na d'accord comme mën na bañ a d'accord c'est-à-dire c'est pas parce que d'accord rek que da ngaa bokk si gars yi wala da ngay jàppale gars yi c'est pas parce que d'accord nga aussi que da ngay xeex gars yi parce que bon bëgguma sax dugg foofu mais Europe par exemple temps yële maa ngi doon suivre benn reportage am na koo xamante ne dafa def benn crime dafa rey koo xamante ne borom ñaari tur la mais ba ñu xoolee ba si bi dañu gis ne moom si boppam borom ñaari tur la pour la mu def loolu parce que ñu mu àndaloon ñoom ñëpp dañu jàppoon ne ñooñu dañ leen a war a dóor dañ leen a war a kii donc pour bokk si ñooñu pour encourager pour ñu bañ ko moom joxoñu moom mu ànd si ak ñoom donc pour man mbir mi c'est très clair ñun ñoo war a autodéterminer wu ñun ñoo war a xool lu méngoog ñun waruñu xool tubaab bi lu ñuy dicter ak lu ñu dul dicter donc nit wala groupe am nañ droit effectivement jël projet de loi ne dañuy tegaat beneen proposition de loi du moins ne dañuy tegaat beneen jalon en dehors de article boobu ñu dugal ci code bi dañuy tegaat leneen pour gën ko pour criminaliser. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral